defe ko nii moo baax dellu ci soo bool bu ñuy njëkkante moom mbaa ceeb ba doy na kon dellu naa ci soo non ñàkk yaru da koy def dellu naa ci soo maa ngi dellu ci soo nag ñàkk yaru da koy def ah papa yéen da ngeen daan soo ay kilo dañ daan soo mais Sophie daan nañ dem ba toll jamono joo xam ne am na ñoo xam ne pauvreté ay ndeysaan sunu masaana teg ma caat ni doon leen naan yow doo ma caat dafa ëppal day fot day fot dafa ëppal day fot ku ëppal du ma caat yabooy mu taxaw mërëg bi wala yabooyu tas bi wala katnet bi ñu teg ma caat mi mu am na gune yoo xam ne soo leen bàyyee seetaan leen ñu lekkee seen sago rek yéen lu neex yëpp yéen a ko doon lekk yéen magi démb bi xale yi war est-ce que bu ñu toogee si autour de la table lay jox xooñ rek ak ceeb lekk jën beeg ne me parle pas de la table non tu me parles du bool moom laa lay wax su ñu toogee autour du bool waaw xale yi bari am na loo xam ne sañu ñu leen ko jox pour ñu lekk dañuy toog rek jàpp ci ceeb bi rek yemal ci sa kanam ñu ngi lay daggal ci ndawal bi di la tegal di jox paa bi rek paa baay lekk yëpp yéen yu neex yi paa bi lañ ko daan tegal moom mooy lekk rek tëll yi ngeen lekk yow soo toogee ak sëb doo nenu jën yi ngeen lekk doy ngeen waar lu neex nenu jën yi moom nga koy tegal dégg nga bëti ngot yi moom nga koy lu xëtil tegal ko dégg nga biiru ngot yi yu nooy moom nga koy dagg di ko père Amidou Soumaré nee na noonu ndax yow mënoo toog di wax Hamidou la tudd Hamidou Soumaré Hamidou yàq ko musiba déedéet duma ko yekk dara dimbali ma ci rek je ne suis pas payé par Hamidou. Je suis payé par Bougane Gueye Dany, le groupe des médias. maa la wax li yabaat. Ce qui nous intéresse, c'est les sponsors. Les sponsors n'aiment que. C'est les sponsors qui m'intéressent, mais pas Hamidou. intéressant kaay. waaw Hamidou ne m'intéresse pas. waaw. C'est pas votre métier Hamidou. dëgg du neex wuy ma. li nga ko tontu daf ma neex toogal amel naa la 10 000 francs ñaari junni ci tontu bi. Dieye Massamba ñuy waxtaanee lu am solo muy éducation. manque éducation sax mi ngi dem ba mag jóg taxaw nga ne ko toogal. ci xale waaw manque d'éducation. dëgg la nga yar sa baay. dëgg la. Hamidou Dieye ñëwal. Hamidou est en train de redresser son père. c'est pas normal. Diallo. Hamidou merci. may commencer d'abord ci féliciter leen ci thème bi parce que lu ñu fi mës a waxtaanee. jàpp naa ne bii moo jar a waxtaanee. ndax l'éducation de base effectivement est comme ni ko Sophie waxee le fondement moi je dis même que c'est de là que la germination de tout le reste de la vie est faite n'est-ce pas donc ma leen ciy féliciter bu baax pour avoir choisi et effectivement valider ce thème là ñu ne l'éducation à bout de souffle man damay wax ne l'éducation même est en apnée l'éducation d'aujourd'hui est en apnée te loolu nag ñun parents yi ñun sama bopp laa koy njëkkee dañ ci am part de responsabilité bu rëy ndax ñun ñii ñëpp toog ci table ji ku ci nekk da ngay dégg mu ne ñun sañuñu woon lii donc am na lu ñu defoon ci yow ba sañoo ko woon ñun suñ ko defalee suñuy doom on a échoué et foofu la défi bi nekk ñun suñu bopp dañu war a am remords c'est-à-dire j'ai comme l'impression que ñun parents wu tey on a laissé les enfants à eux-mêmes et c'est pas notre rôle nous aurons une maanaam li ma bëgg a wax mooy bu ñu demee yombal xiyaam yàlla di laaj noo sàmmee woon ñun ñii tey ñoo fa yàgg ñun les parents d'aujourd'hui waaw les parents d'aujourd'hui ñoo fa yàgg mag ñi ñoom seen jaan wàcc na ba ñun ñii mën nañoo comme ni ko benn waxee soo mësaan bu la mësaan gis la heure sieste si koñ bi ku daan wañaar sa nopp ki dëkk à côté wala maire bi paa bi moom xëy na dem am na lu tax ma laaj la boobu question. léegi su fekkente ne gune gi lu ko neex def ndax ndeyam baayam ñemewu ko nag. waaw loolu beneen débat la. mais am na. si évidemment. am na ay maire yoo xam ne libéré wuñu seen i doom ak seen baay. waaw mais père bàyyil pros moo introduire ci introduction rek la nekk. d'accord pour confirmer ce que tu dis. bu bàyyi mësaan jàpp ci loxoy doom bu të sax jëm daara yaayee jooy langaamu ci kawam. waaw. pour confirmer ce que tu dis. mais waxeewuma foofu man. man sunu part de responsabilité laay waxee. am na part te ñun dañu war a gën a tiit. li tax ñu war a gën a tiit ci éducation wu tey. non seulement dañu yor parce que bu ñu tiitul sax pour xale yi tiit ñun bu ëllëgee bu ñu laajee nan ngeen yore woon ndax loolu bokk na ci li ñu mën a guddeel ñun yombal xiyam. je m'explique éducation wu tey dañuy wax à bout de souffle man dama wax ne l'éducation est en apnée. maanaam dafa noyyeetul. dëgg la waxtuma la ak boo du suuf pour ne pas dire en agonie c'est trop dire peut-être
ouais. li tax loolu mooy yar tey la gën a nekk défi parce que bu njëkk da nga daan yar ñu di la yarle comme ni ko Benoît waxee. yaayee ngi ci kër gi di yar baay bu ñëwee yaay def compte rendu mu arrondir les angles. yaa ngi dégg am na ñoo xam ne sax yaay dimbale bu ko sam papa yëg mun laa su beneen yoon naa la boole mu ne waaw léegi nag paay day xëy dem yaay xëy dem les enfants sont laissés à eux-mêmes ndax àdduna dox na tey ba ñu gëmloo jigéen ne ko da nga war a jóg dem wuti comme tout le monde bul toogati di xaar góor ci dara il faut nag ñu assumer suñuy responsabilité parce que loo gis ci àdduna dafa am des côtés fastes ak des côtés néfastes même le développement moom la dëkk yëpp di inspiré wu mais le développement a ses inconvénients comme la pauvreté a ses inconvénients boo demee tey États-Unis dafa nekk ci criminalité kenn xamul nu mu toll barke dem ba gis nañ ko Russie xale bu ndaw bu am 18 ans dugg ci école roose tatatatat parce que tout simplement il a été sanctionné sur une matière boo xam ne dafa absenté woon pour wan la rek ne na affaire bi du ci man gisuma ko ci angle boobu angle bi ma koy gisee mooy nañu am courage yu assumer sunu jamono ndax bu njëkk bàyyi daraan xëy dem yaay na ci kër gi di arrondir les angles yaa ngi dégg ba xale yi sax xam ne luñ fi def kat bàyyi nekku fi yaay dañuy boole tey àdduna dox na bañ ne jigéen looy def ci kër gi xëyal nga dem wuti comme tout le monde dégg naa sax ci plateau bi ne bu mu la na la jaral sax ku la ko nar a aaye nga bàyyi dem sa yoon. bon waa moo ko wax bu leer. d'accord. bon waa mais ma tuuti rek ma yeggali ma yeggali. donc ce qui fait que comme ni ma wax on a laissé les enfants à eux-mêmes bàyyi yaratul ndax bu xëyee dem yaay mi ko si doon jàppale day xëy dem moom it nga donc xale bi lan moo ko desee mooy yeneen ñaar mooy koñ bi te léegi ku dóor sa doom nga defanteeg moom. quatrième bi mooy école on n'enseigne plus par passion on enseigne parce que effectivement on veut dañuy écouter jàng sax def bénévolat wala def concours rapidement pour nekk enseignant pour am loo jàppale sa waa kër. pros doguma la maa ngi jégalu bu baax a baax mais point yi nga laal yëpp muy yaay ji di papa ji di enseignant bi di keneen tonton Cheikh dafa poser benn question bu am importance est-ce que xale yi tonton Cheikh kay ñoom ay ñi ngi gis ci magi tey modèle c'est-à-dire ñi nga lim ñoo ñëpp muy yaay di papa di professeur di keneen ak keneen est-ce que xale yi ñu ngi leen di xoolee bëtu modèle naw leen ci seen ay jëf naw leen ci ay seen ay wax ba mën a roy ci ñoom ba ñoom lu ñu wax ñoom ñu jëfee ko parce que c'est très important ki nga nawloowul mënu laa éduquer bu fekkee Prospère jikkoom neexu la su la nee ne fume pas te jikko Prospère franchement xam nga ko da nga naan kii daf maa moom yaruwul di yaraate est-ce que loolu aussi ñu ngi ci bàyyi xel que ça soit les grandes personnes comme Père Mbaye Ngoné ak ñun les jeunes parents. loolu laa wax sànq sama introduction. c'est-à-dire mag ñu njëkk ña. très sincèrement. ñun gëm naa ne ay modèle lañu woon ci ñun. moo tax ñun ñu mën a toog ci plateau di tiitaroo ne man kat sañu ma woon lii dem man sañu ma woon lii. mais non loolu la mag yi foog mais est-ce que xale yi jàppee nañ leen ay modèle. xale yan si. xale yi tey. xale yi tey ñun lañu war a jàppee modèle. waaw mais jàpp moom laa lay wax nii. non ñun la ñu war a ak ñun la ñu jàpp. jàpp y a une grande différence. maanaam ci suñu expression. ndax xale tey nawloo nañ leen. déedéet. ba déggoo moo tax may la moo tax may la. non d'accord moo tax ma ne déggoo ma ne. on a laissé les enfants à eux-mêmes parce que ñun suñu bopp déggoo ma ne ñun yombal xiyaam nu ñu sàmmee woon moo ñu fay yàggal ñun ñi pour ñàkk nekk modèle. foofu laa waxee sànq. mais dafa am encore une fois li ma wax ne loo xam ne moo ñu gën a war a inquiéter. moo di yar tey la gën a nekk défi. pourquoi ñëpp brossé nañ ko. école ba moo doon dimbali parents école. socle la ci éducation. socle la. école moo doon dimbali parents. ma wax la ne la bu njëkk nit da daan enseigner par passion. su la état fayee 50 000 francs par mois sax ça te fait plaisir parce que tu aimes enseigner. léegi on enseigne par nécessité. moo tax boo amee salaire 300 000 sax. bu subaa nga ne an samay indemnité. par défaut. je n'ai rien contre les étudiants mais li tax ñun parents ñu war a tiit hormis que sax xëy na nekkatuñu modèle pour suñuy doom mais li tax ñu war a tiit parce que c'est trop facile aussi c'est trop facile de jeter effectivement parce que xale moomin la xale xamul dara. garab boo ko jëmbatee. boo bëggee mu jàdd boo bëggee mu jub xocc dafa am na koy dimbale pour mu jub. yaa ngi dégg mais dama wax ne man en tant que parent. su ma xëyee wuti naa. sama jabar su ma taalee sama oto mu taal sama topp sama ginnaaw parce que dañ toll ci jamonoy wuti. jabar foofu laa la bëggoon laaj benn question. paa yu njëkk yeeg maire yi
waaw pourtant maire yi am na ñu daan xëy dem liggéey. pas bi xëy dem. c'était infime benn. non pas xaaral maa ngi ñëw non. c'est-à-dire c'était infime. Tu m'as parlé de l'autre jour parce que comme waxoon nga ma ne am nga benn comité de sondage war nga mën a xam ne. waaw day sondé. tey la jigéen gën a liggéey que démb. borom carte soos yi sondage la fi gën a aay. moom moo taxaw fii ci kat ay négal. da ngay bañ ma wax li nga waxoon. lan laa wax man lu ma wax maa ko wax. yow yaa ko wax. borom carte soos yi fàttale ko carte soos yi ba pare. non carte soos yi kooku moom maa la day taali maanaam di denc aw ñam juróom-ñetti fan ci ab frigo di ko tàng di rek man ñaanuma yàlla loolu. mais moom moo taxaw mi ngi nii de. nee na enseignant bu ci dóor sama doom. billaahi waxuloo ko. maa ko wax. waxuloo loolu. maa ko wax. enseignant bu dóor sama doom ma digaale kook yow. moo taxit waaw mais attention Benoît. non je. seen barke borom Touba dina yàq réew mi dama ne barke borom Touba dina yàq réew mi. dóor a dóor bu nekkee xale muy miir. kii dina yàq réew mi. man de ay dóoruma. fii la dëkkoon ci Kaap moom ñoom Badou Gueye mi ngi nii. ñoom Badou Gueye mu ndaw. gën koo dóor ba mu tëdd. doo fàtte tur bi madame Seck. madame Seck nii la ma daan def loo may kii muy doon ci règle bi sentaan école bi. waaw continuer ma wax ne. man tey école daf ma tiitale doo ko yàq de. fi nga xam ne moo waroon nekk. doo ko yàq de. situation boo xam ne. papa xëy na dem sànq comme maa ngi koy wax benn. ñëpp d'accord nañ ci ne d'ailleurs loolu sax lu ñu xeex la. jigéen ñi liggéey tey mu bokkul ak pourcentage bi daan liggéey démb. donc yaaya gënoon présente ci biir kër. yaa ngi dégg donc tey jii man ma nekk parent xëy naa wuti. sama jabar topp na sama ginnaaw àddunaa ko poussé ba ñu yegg foofu ah je n'ai rien contre ça àddunaa dox ba yegg foofu mais bu àdduna doxee ba yóbbu ñu foofu dañuy am courage nag assumer ñun fi ñu àdduna yóbbu mooy bàyyi xëy dem yaay xëy dem ñu bàyyi jànq xale mu wañ plus grave encore ñu dem àdduna dox ba xale yooyu nga xam ne tey jii dañu jàpp ne kat yaay amatul jot bàyyi amatul jot école la ñu mën ci dimbale ñuy dégg ne ñu nga fay commencer bëgg introduire loo xam ne dañuy jàngal xale à bas âge nu ñuy séyee. waaw. l'éducation est devenue effectivement une situation boo xam ne képp ku am doom da lay tiital. parce que lu ñuy inculquer la xëy na ñi ñu koy imposer ñoo ñu ëpp doole. parce que war nañu jàpp ne. xale kat li ñu bëgg mooy. nit dundee sexualité am. je donne tous un exemple. nit dundee sexualité am comme ni mu ko sentiré. li ci gën nag mooy jàngal ko xale bi ba muy nekk tout tànk nga xam ne su màggee du nekk problème. parce que foofu lañ toll ñun. même su fekkee ne pour le moment sax am na lu ko baare ñun ñii parents ñun am ay doom yu dugg entre 2 3 4 5 jëm 13 ans foofu la ñu jëm d'ici 10 ans on ne sait pas ban façon éducation la ñuy inculquer suñuy doom. doguma la l'éducation sexuelle mi ngi fi woon depuis temps wu ñoom papa. sauf que dañuy wax ne nañu rejeté bu tubaab bi jël bu ñoom papa góor da ngeen ko wax gént jigéen nga naan taxaw kii loolu éducation sexuelle la pour xam jigéen bu góor eggee kii mais du benn Sophie waaw loolu laa moo tax ma ni ñu delloo ko daanelee damay jël ñu jéem a jël bu ñoom papa boobu ndax xale yi boo leen jàngalul ñu jéem a jël bu ñoom papa baax na mais ñi ñuy imposé def ko nu mu la neexee ak noo ko sentiré ñoo ëpp doole ñoom papa foofu laay waxee man non may ma tuuti père ma ñëw ndax ñun doon daan kaani ak di lakk ak di yeew sa mbuñu ko di yeew sa mbuñu ko di yeew la kaani beeg lakk bi wax ma dama ne doon na daan kaani dégg ak di jàpp sa mbuñu ko di ko yeew ak di ko yeew mais vous étiez agressif mais yéen violence bi du agressif non man je précise que waxuma loolu de man yarut kii ni man di bàyyi ay kaani ay tot yi à la place de li ngay wax yow li ngay à la place de li ngay wax ba xale du am fitu xelam nekk ci yenn yi tey lan moo ko remplacer une situation qui permet à une jeune fille dugg ne moom dafa bëgg ñu defal ko planification bien que sax amul jëkkër mais tey am na ci droit te comme fay fekk moom amul droit bañ ko parce que dafa prêter serment effectivement pour que bu dugg see mu assister ko à 12 13 14 15 ans d'accord là où effectivement yéen am na système bu ngeen da def boo xam ne moyen de dissuasion la wallahi yaa ngi dégg mais l'éducation c'est avant tout ça faut que les parents se réveillent s'il vous plaît on s'entend plus am na ñoo xam ne dañ leen daan ëmbal déggoo li ma wax benn on parle comme tu l'as si bien dit on parle de pourcentage daan na jafe laa wax pour nga tey jii
tey jii li daanul jafe seen nëpp la aayoon. déedéet daan na jafe amul pour woon nga réseaux gis ko sociaux kaay coow. nit daan na ko def sax daal di sol aw dàllam génn am réew dem. papa seen temps nag loolu amul woon ay amoon na xoolal. s'il vous plaît ay ay xale bu jël lor. yakataan depuis que le monde est monde jusqu'à présent y a des sexes fous. y a des sexes fous. am na ñoo xam ne na am bën rek fu mu amee am na ñoo xam ne xamuñu bu baax na wala na am bën su amee bën rek ñoom xamee wuñu bu góor bi ak bu jigéen ay ca papa waaw kooku sexe fou la. waaw day am sexe fou koo xam ne xamul fu mu koy yem parce que des obsédés sexuels. papa yaa ngi tàllal kaay toog te tàllal bara ay ca yeggale